bon Barthélémy Dias comme neen ko gisee nii dañ ko bloqué dafa jël yoonam di ñibbi ñu ne ko noo fii doo fi ñibbi. man duma ragal voilà ñu ne ko doo ñibbi. taxawal mooy nii auto police bee ngi nii ngeen koy gisee nii dañ ko bloqué nee nañ du jàll na changé yoon voilà gis ngeen la maire Barthélémy Dias mooy nii ci biir otoom voilà donc yàlla ko gisal seen bopp mooy nii biir ville ñu bloqué ko ne ko du jàll voilà lii yëpp moom c'est du déjà vu. nga ne maire nga ne loo wax yow nga ne. nga ne. mais dégg nañu ay chocolat nga doon jënd ay chocolat. lii mooy dictature. lii mooy dictature. lii mooy dictature. moo tax Sénégal lii mooy dictature.